te maa ngi leen di fay maa ngi ak jàmm kay jàmm bu baax kay ñoo ngi ci jàmm rek te maa ngi leen di nuyu bu baax waaw di leen remercier bu baax waaw combat bi waaw entraîné waaw lu ci war rek waaw maa ngi ci maa ngi entraîné normal par jour waaw damay ñëw rek ñu door ay mouvement waaw étiré wu waaw physique rek waaw waaw contact bi maa ngi ci Marcel bu Thiombi Mbagnick waaw Marcel Mbagnick bu Thiombi waaw waaw xamante nañ bu baax waaw xamante nañ waaw mos nañ bëre mbapat waaw man daane naa ko ñaari yoon mu daan ma benn yoon 2-1 la daje nañ mbapat mu daan ma benn yoon waaw maa ko ji aha ah du yomb de du yomb moom waaw waaw wax ne nekku fi mais soriwu fi tamit waaw aha waaw soriwu fi de ok waaw ah def ci li war yëpp waaw ñëw pour bëre ko normal waaw bañ complètement waaw waaw xamante nañ ah déedéet loolu du am waaw mais man nag nekkuma ci yooyu waaw man moom ba ma dalee bëre ba léegi sax yooyu moom mosul nekk suma affaire waaw parce que sport moom amul lii dañ koy bëre su jeexee ji waaw loolu la rek aha ticket yi non ticket sax ñëwagut non waaw supporters yi moom ñu ngi fi waaw wax dëgg fa yàlla waaw maa ngi leen koy yëgal bu baax waaw te ñu ngi koy waajal aussi waaw ñoom ñëpp dinañ ñëw waa Xuut Gandiaye amul kenn ñëpp dañuy ñëw waaw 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 tabaski daaw waaw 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 fas yéene fa waat amaat victoire rek waaw loolu de laa bëgg bëre la rek ne bëre lay doon rek mais xuutit kenn fàttewu ko de xuutit desul ginnaaw de waaw moole mbër bu fi nekk xam nga xuut waaw loolu moom xam naa ko waaw ci côté bu ne nag aha lépp waaw ñoom Ibou Mbodj waaw gaa yi ñëpp dinañ ñëw waaw waaw ñoom ñëpp waaw di nuyu Jaytaar suñ mag suñ ancien gloire Jaytaar waaw xuut waaw ñu ngi koy nuyu bu baax waaw muy grand bu baax boo xam ne def ñuy digal yu baax wallaay luñ am mu jàpp ci waaw Pape Sène it noonu waaw moom dina ci jàpp bu baax ndax booy bu baax la waaw amul benn problème waaw Sonar waaw bii mooy 3e fois moom maa ngi koy ñaanal yàlla rek waaw di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram waaw moom vraiment fi mu ma féete xam naa ko waaw lu ne la may defal man daal vraiment mënuma ko fay daal waaw fu ne féete na ma fa lépp la may defal waaw maa ngi koy gërëm di ko sant waaw bu baax refange gidma den rek da moƴo ndam no combat ne a mbudiidoyo njomo pour fopo xañtano leŋ fop mbaru ngaroyo a mbudit ta fel rek waaw signature contrat na yasam roga fadana in ta fa jam i madan to talanoyo bokom
fop i ndeg ta régler i ten daal i ten i oxe leya de i mi moom no geew fa rek cungan i maxey cungan daal bo arbitre a siffler ba wata ndeer in i maaga daal cungan i jege problème i jaajëf waay. waaw xëy naa la Général TV waaw maa ngi sant yàlla bu baax a baax kay. waaw ginnaaw bi ma julee si yonent bi sant samay ñaari waajur sant samay dëkkandoo yëpp di leen wax ne maa ngi leen di ziare ñoom ñëpp daal képp kuy jógee ndag rek yeewoo ndag rek maa ngi lay jox sa wàccuwaay waaw. bi mooy écrit jam bugum waaw. écrit bi coach bi mooy Waly waaw Waly Gueye waaw ànd ak champion yi gaay yëpp waaw kenn manqué wul waaw gaay yëpp ñu ngi fi waaw combat bi moom ñu ngi koy waaj ñu ko war a waajee waaw ñu ngi koy waaj daal comme ñu ko war a waajee rek ñoo ngi entraînement ak yeneen lu ci war daal ñu ngi ko siy def waaw saison bi moom waaw ren moom mooy loolu xaw naa lii ak man ren moom vraiment waaw xaw naa dëgër tuuti moom waaw maa ngi si ba tey waaw général xam naa ko bu baax waaw waaw mos nañ bëre benn yoon nag moom moo ma daanoon waaw dafa maa génne woon par attaque nag waaw dafa maa génne moom loolu la wax moom lu mu wax amut non lu mu wax loolu yëpp dara nekku si dëgg waaw waxul dëgg de bu nekkee daa wax ne taxawuma loolu waxul dëgg waaw man aw ma tànk ginnaaw ku ma dajal rek sa kanam laa jëm waaw jour combat ba moom lu ma ko nar a wax moom bàyyil bañ sa yegg rek waaw comme lépp a ngi si kanam daal bu soobee yàlla incha allah moom dinañ def lu ñu si war bu baax a baax waaw moom loolu la wax waaw bañ yegg sa combat ba bu nekkee noonu la ko waxee nu mu ko waxee noonu laa koy def mu ñibbi loolu la wax am problème bañ yegg sa rek bu nekkee moo ma ëpp doole ba yàlla inshallah ku ëpp doole di nga xam ne kii moo ëpp doole waaw ku gën a pare rek di nga si xam dara ba si bés ba keroog rek waaw moom daa bëri wax waaw góor nag du bëri wax billahi moom day taasu rek billahi wallahi day taasu rek yàlla baax na maa ko fi génnee nag mbaadu nag non bàyyil mu taxaw fu mu taxaw rek waaw maay baare foofu yëpp waaw du dem si kanam maa koy baare bilaay combat bi moom ñu ngi koy waaj mystiquement waaw luñ si war yëpp ñoo ngi ko siy def entraînement bi maa ngi siy def 2 séances waaw bu ma xoy damay dóor boo gontee tamit da ngay ñëw dóoraat waaw gars yi ñoom vraiment champion yi ñu ngi si jàpp bu baax coach ak gars yi yëpp mafia bi ñu ngi si ginnaaw waaw gars yi yëpp jàpp nañ si sport yi ak si contact yi waaw bii mo sama premier combat nag waaw maa ngi soog a am combat waaw xam naa loolu bu baax waaw pare ma lépp ci côté bu ne daal pare naa si waaw lu mu indi rek dinaa ko delloo ginnaaw waaw wax nga dëgg mais am na lu ma la tontu tamit bu nekkee day ñëw daan ñibbi man tamit dama koy daan mu ñibbi bu dégalee boppam taxaw combat bi du yàgg waaw loolu moo tax ma laaj ko waaw maa ko laaj maa ne jox leen ma général Sarsara non dama xam ne combat bi day neex rek waaw mais loolu du dara man loolu man defama ko dara mais man dama bëgg a am at ci am ndam inshallah bu soobee yàlla entraînement bu moom jaar na yoon moom vraiment waaw ñëpp daal kenn manqué wul gars yëpp ñoo ngi teew gars yëpp chaque jour moom dañuy ñëw waaw
tey waa dëkk bi nan la ñuy waajee combat boobu noonu pour utali Gambul. waaw ñëpp pare nañ waaw loolu moom amatul waaj gaa yëpp dañoo pare du góor du jigéen waaw gaa yëpp côté ticket yi tamit foog naa jënd nañ ko de wala. non ticket yi tamit gaa yi jàpp nañ si bu baax a baax na gaa yi jàpp nañ si bu baax a baax ñoom ñëpp awma seen fay daal gis naa seen taxawaay si combat bi waaw maa ngi leen di gërëm di leen ñaanal jàmm sonal leen waaw foog gaja foog ndag me i ñaanana den jàmm rek jama son la den o ndag tamit vraiment yasam jama sax maaga me i ñaanana den jàmm deno fop fo ina ndam taxam deno fop gey wali ñoom oxu ga'ona meke daal tayo nu waro njom den fop ana mbano tige daal ñaanana maak wa saax la yasam jama xij la den da moof bo andoona koy paam in bilay walay xeɗana den jam deno fop daal o ndag to ko ndagalang mbin mari fo ke widuna fop jegim David den Gandiaye mene bo a mbel so daal me ziare a den a paax wa xeɗanan jam rek bo jour combat na i roga ci in jam rek bo combat na ndax roog fa jam inshallah waaw ina ndam tam tamit jegim David den quoi ñaanana den jam deno fop yasam roga ci a den jam a paax a njeg yokkute paam in kagam lay ka den waaw Sonar Production moom xeɗanan jam rek leng jege ndabidum moom vraiment kita fiya saate fop oxey nga'ano yo oxey ñawɗata cosaan ne i yasam te ret bo a ɓaatu a faq nan ay million i waaw o leng jege ndabidof quoi yaam calelof waso gar soɓida in meke i yasam télé fe wo ret ba ref ka fatak yoku daal a jeg yokkute a paax bo yeg teen a xooxof i xeɗanang jam a paax tamit fo we yoon toona fop waaw instant kene moom fopa mota vraiment fopa mota i fopa faaxa bo i ndama teen a paax fopa mota vraiment rendez-vous ba samedi inshallah i non nar anga yob i rek i ngajin bilay waaw wa Sarsara ñaanana den jam rek bo jour atom waaw aca merci waay ok am naa jam bu baax a baax man stop Sangomar la waaw moom lay wuyoo ci lambu ji Ndalan Sereer gën ko xam ci Ndalan Bawol waaw waaw saison bi nag neexul quoi saison bi neexul carrément mais maa ngi boole waaw maa ngi boole nice maa ngi daan maa ngi daanu waaw waaw donc lamb bi naqari nag donc dama bàyyi woon bu ñëwaat dama defoon retour ren daaw laa ñëwaat mënul yomb maa ngi ci bu baax a baax dina taxawaat fi ma taxawoon. léegi ñu jëm ci combat bu am solo inshallah pour Tabaski 2026 Sonar Production tëggal na combat sa diggante wax nga ko nan nga wax Ousmane Sène ñu gën koo xam ci mbaab coombi non man dama ko miin xam ko dañoo kaw miin xam ko ñu bëre waat dañoo bëre carrément bëre waat waaw fii lañ bëre xalambaas pin law mu daan ma ñu bor set ñu dem Cupaan Sëñ Abdou ma daan ko foofu waaw lamb bi noonu la demee ñaari yoon lañ bëre waaw xamante nañ bu baax a baax man non mosuma bëre combat nag comme ni ma ko miinee ci mbapat bi rek waaw noonu laa ko jàppee non mbapat ci boppam am na différence waaw am na différence carrément mais combat bi nag loolu mitiwul quoi waaw dama koy def comme ni may def mbapat bi rek kal ko foofu. combat yi maa ngi koy jox li ma war a def ci moom yëpp maa ngi ci quoi di entraîner di préparer lépp waaw maa ngi am tarne ngoon ak suba si waaw contact bi ñu ngi ci bu baax a baax écrit jam bugum ci inshallah mu ngi ci bu baax a baax waaw Wali Gueye moom itam ñu ngi koy gërëm bu baax a baax di ko ñaanal yokkute ba yëg ko ndax moom day boole quoi moom du xaaj vraiment kontaan nañ ci moom bu baax a baax waaw waaw champion waaw dëgg la champion bi waaw wax na waxam bu pare combat bi waaw man li ma koy tontu bu ñu yëg ci bés ba inshallah
yéen ñaar du derby du combat. waaw du derby ci combat. mënoon na koo xoolal keneen. ah bon loolu la ma wax ah loolu la wax. da nga oyof ci kanam. waaw wax na dëgg mais après combat bi ci boppam ku gumbo doo gis combat bi ndax combat bi day gaaw carrément. day gaaw de. waaw duñ naan ndox la wax. combat yi mooy gën a gaaw ci lamb ji mooy tax si peut-être duñ ko gis. waaw. waaw ndax lépp laa pare ba bàyyuma dara dama ko pare carrément. waaw. waaw waa Ndaalaan séeréer waaw ñu ngi koy waaj bu baax a baax day fees del incha allah. waaw loolu wax la rek xam nga coom bi ñoom dañuy wax rek. waaw dañuy wax rek waaw man maa ko wax. non ñoom dañuy wax rek mais après ci combat bi dañuy xam Ndaalaan ak coom bi lan la. waaw loolu man Sangomar man maa ko wax. waaw man maa mujjee kaam man maa ko mujjee daan. waaw loolu day wax rek ay wax la rek vraiment. man Ousmane su ma ko jàppee du deñ man Sangomar loolu laa koy yóbbante. waaw carrément dégg naa Ousmane na ma xool carrément li may wax nii su ma ko jàppee combat bi du yàgg. waaw wax na ay waxam man dégg naa waxam loolu du problème combat bu neex lay doon. waaw si côté dinañ kontaan bu baax a baax waaw. waaw promoteur Sonar moom ñu baax mu yàgg fi te weer ak weerle muy teg ay lambu ndax lu muy def ni moom wax dëgg dafa jafe quoi. waaw vraiment ñu ngi ko ñaanal bu baax a baax. ngole Ndaalaan talan nayi ke mbidna in maxey gidma den to sante a den so ke gidma koy saate fe ando naye ten o genum te ref Ndaalaan ol i gidma den a paax ñaanana den deno fop i ancien gloire ka tout mais gidma den a paax wasimo leŋ dal xuna yokora dal ke widna Ndaalaan i Abou xana gar combat ne inchallah ten refu xoox le axa walay waaw mboolo fe deno fop owey mbaaja xu nan naye stop Sangomar a jega combat rek vraiment ke widna Talan ke fop owey mbaajanoyo inchallah. Ousmane Sène waaw ten itam aussi i maxey lancer message a paax leyne fata dam maxey gara leyne stop oxey gara Sangomar oxey gara gidma itam supporter kay maaga yaam supporter es itam jega numa coombi a paax i gidma den a paax tamit maaga supporter es yaam ga sonana mi vraiment i jam bugum maxey gidma den fop i champion fi tam maxey gidman te ref Jame ku ando naye waxey sport a jam bugum rek stop Sangomar oxey gidmang a paax ta a ziare ang so a leye wax deg andamayo ten no combat ne inchallah jokonjal a paax General TV i content na a paax bo samedi inchallah xana xum xana fel xana dagan